Serigne Mountakha Mbacké xalif général des Mourides. yàlla na fi yàgg déwén. yàlla na fi yàgg déwén. amiin. démb lay doog a yëg ni jàpp nañu Ousmane Sonko te ki ko wax doomam la Serigne Cheikh. Serigne Mountakha Mbacké xalifa général des Mourides yàlla na fi yàgg te wér démb ci alxames ji lay doog a yëg ne jàpp nañ Ousmane Sonko bu tëj ko mi ngi ci kaso bi di kàddu yi kii di Siré andil ñu ab jàngat bu am solo ak bu bees ci li nga xamante ne bii mooy mbirum Ousmane Sonko defal ñu ci it am jàngat bu am solo ak xalaat yu mu joxe ci mbir mi ñu bàyyi leen ngeen teewlu vidéo bi. ndeke coow li muy bari yëpp je vais vous faire une révélation aujourd'hui ndeke coow li muy bari yëpp sëñ Mountakha yëgu démb lay doog a yëg ni jàpp nañu waaye ah bon. waaw te je prends à témoin gis nga moo tax bala maa xuus foofu sunu xam nga ñun Sénégal dañu nekk ci ñaari légitimité dañu nekk ci benn légitimité temporelle ci une légitimité politique mooy président de la République ñu am ci benn légitimité qui est spirituelle et religieuse incarnée par nos guides religieux ñaari temporalité yooyu toujours dañuy di ànd gis nga fi ñu ci toll fii ci réew mi ak enjeu àdduna nu muy dundee bëgg nekk baax na de mais jàpp naa ne suñu xalif généraux yi dañu war di am cabinet au-delà de bëgg nekk parce que enjeu yi fi ñu toll parce que ñoom fi ñu leen di soxlaa moo tax ils doivent être les plus informés parmi tout le monde parce que seen décision dafay jouer sur le cours de l'histoire et tey li xew Touba daf la koy wan Serigne Mountakha Mbacké xalif général des Mourides. yàlla na fi yàgg déwén. yàlla na fi yàgg déwén. amiin. démb lay doog a yëg ni jàpp nañu Ousmane Sonko mi ngi ci kaso bi te ki ko wax doomam la mu tudd Serigne Cheikh te ba mu koy wax benn ancien ministre bu tudd. parce que aajo. xaaral rek waaw non pour témoin mooy tax. waaw benn ancien ministre bu tudd Khadim Thioune. bi ñu nekkoon bi yoroon yoroon na mbirum. foofu. waaw. loolu dafa am leneen lu muy indiwaat. moo yoroon mbirum coopération. très bien panafricanisme que très bien moo tax loolu dafa am leneen lu muy indi. 2021 bu ngeen ko fàttaliku. mars 2021. ku ñuy wax Serigne Abdou Mbacké Darou Muxti. non sëñ Bass Porokhane. non 2021. ah waaw. sëñ Mountakha yëgul woon histoire yi bay dëkk bi di tàkk sax yëgu ko woon il a fallu l'intervention d'un certain Serigne Abdou le khalife de Sonko la le marabout de Sonko. sëñ Abdou Mbacké waaw. très bien discours boobu mu defoon. moo taxoon après Serigne bi yëg li xew ci dëkk bi ba ñu def intervention boo waxatee na muy dem kon donc léegi bu ngeen ko déggee ñu ni Casamance. Ansou Bodian Serigne Ansou Bodian. Ansou Bodian waaw. Ansou Bodian génn na ñaan. waaw. xalif général des Mourides démb lay doogu la yëfi di doog a toq ci noppam kon donc nañu rafet njort ne situation bi mën na évoluer ndax fii li nga xam ne Sénégal bi yëpp moom lañ doon déglu ba jàppoon ba ñenn ñi sax di am perception ne yëg na maa daa seetaan démb lay doog a yëg. d'accord. première information. deuxième information kon donc ñi ngi ñaan ci lancé boobu képp kuy kilifa diine te yëgoo li fi xew ñu ngi lay yëgal li fi xew di ñaan yàlla ñu génn wax ci pour ñu mën a trouver situation ñu war a mën a xool na ni ñuy gérer situation. jërëjëf Siré si kàddu yi am na solo ci information bu bees bi nga ñu jox ci mbirum Sonko ak kii di Serigne Mountakha di sunu yaakaar tey ak ëllëg muy lu am solo nag ñu am ci yaakaar it ci ne dinañu jural lu bees ci mbir mi waaye it dina indi ak dal ci réew mi ndax moom li war a am moom bu ci njëm dégg na ko la ca war lépp dina ko def kon ñoo ngi koy ñaanal moom it mu yàgg fi loolu te wér ñu yàgg ci kanamam ba lim fas yéenee liggéeyal maamam ju baax ca lépp mu def ko kon dañ leen di jox dig daje ci beneen vidéo incha allah.